salaamaaleykum gars yi ah. waaleykum salaam xarit Paro mi bëgg ruwaale procureur naka la. maa leen di bëgg waat di leen ziar ah tey nag maa ngi jégalu quoi du comédien damaa bëgg a waxtaan benn waxtaan bu ndaw rek. loolu nga ñu tàmbaloon de ah mais grave allez vas-y ñu duglu waxtaan bi. ndeysaan. parce que am na loo xam ne bu yàggee reewande lay nuru reewande. mais xarit lu xew. loolu tamit jaaxal na ma. waaw am na loo xam ni bu ko doomu aadama dee def Sénégalais yëpp jóg taxaw ni dafa juum wala xale la wala mosu koo def ba man mii sax def naa vidéo wax ci lu mel noonu xam nga xale la du mel ni mosu koo dal ah muy duudu ah après ñu dawal ay quelques jours ñu ni ngóor aussi la même chose xam nga yenn yi bu yàggee reewande lay indi reewande yenn yi bu yàggee reewande lay doon. dooxi doon na. dégg nga loolu. yenn yi bu yàggee reewande lay doon reewande booy yéen da ngeen a reew ku leen ko waxul da leen a nax da ngeen a reew déggoo leen ma de da ngeen a reew ba dof ku leen ko waxul da leen di nax da ngeen a reew ba dof. moom c'est la vérité booy li ñuy def dafa ëpp trop sax yéen ñi dafa ëpp li dañ ko war a bàyyi dañ ko war a teg ci suuf. mais lii ngeen di def nii ay le motif nii xaw ma le motif xaw ma lépp yëfu reewande la yëfu reewande la bu yàggee reewande lay doon. lii doon na ko ba pare lii koy doon na reewande ba pare kenn mënu ko justifier. yéen. kenn mënu ko justifier doon na ko ba pare. noonu ñu waxante rek dëgg. parce que Doudou mënu koo def il n'est même pas 2 jours 3 jours ñu ni ngóor aussi def na la même chose ah te Doudou mooy ngóor ngóor mooy Doudou. waaw loolu dafa leer. comprendre nga yéen bu yàggee reewande lay doon bu yàggee reewande lay doon lii ngeen di def yëfu reewande la tegoo leen ko fenn da ngeen di jéem a respecter sénégalais yi. lii maa la ko yëgal. surtout looloo tax ma gën leen a mere ndax dañoo joxul benn cër ci sénégalais yi loolu affaire yi dafa wane ne ñaam manque de respect spécial te man nekkul nga kurut sénégalais yi ku leen nar a manque de respect sama kaw ngay jaar dinaa la ko wax ba nga dégg ko au ma lenn lu ma ci ne bool lu ma ci làq-làqal. ah ndax doomu aadama bu ne muy man muy yow muy keneen ak keneen ku ci ne fi nga toll ci aar ah grâce à sénégalais yi lay seetaan fii kun fi seetaanul woon doo am tus ci aar ah kun fi siibarul woon doo am tus ci aar. dëgg la. mais loolu dafa leer ku ci bay wutoon xel du àgg fenn Sénégal yi lay épaule di la poussé ba nga àgg fenn fi nag boo bëggee wëlbati ko di leen manque de respect affaire dañ ñurul la leen il faut que ñu xoolaat ko il faut que ñu jéem a jël seen responsabilité nit ki am na fooy toll da ngay xam sa bopp xam yow yaay kan mais du loolu neex def loolu neex wax comme ça. respecté leen nit ñi da ngeen di respecté doomu aadama yi seen reewande gi ngeen di reewantu nuy ngeen bàyyi ko sénégalais yi defuñu quoi nous sommes tous des artistes ah yow mi neex ba toog ci télé bi di dajji nit ñi am na ñu la gën a neex toog seen kër te wanewuñ ko. loolu mënut a nekk. ñi gën a neex génnuñu ñi gën a neex ci nit ñi génnuñu ñu ngi seen biir kër toog di ko dund ak seen njaboot di ko live ak dive ah mais nekk ci aar bi rek commencé di la dégg rek nga dugg ci yenn yi am na yoo xam ne dara jëru ko fi. comprendre nga kon aar bu mu la jay quoi ngay def loo xamante ne tegoo ko fenn reewande lii réew la ah am na loo xam ne ñun sax duñ ko topp di ci comédie di leen bayal quoi. mais affaire am na fu muy toll kanam gu ñaawale laaj de taxaw dëggal sa bopp wax leen dëgg yu gubér péng guñ dégg seen nopp yi am na loo xam ne la jur raay raayal réew mi il faut que yéen ñu dépassé ko du lépp la ñuy raay raayal am na loo xam ne da nga koy yëkkati ñëpp dégg ko kenn du ko nëpp nëppal. oh my god. kii reewande la ah yow Doudou def na ko démb Sénégal yëpp taxaw ni dafa juum ah ngóor 2 jours 3 jours yowet nga génn di wane sa cucu ban importance la am yow li ngay wane ñëpp a ko yor ngeen jéggal ma nag gars yi maa ngi tuub ci kàddu yi ah. ñëpp comprendre nañ de waxal li nga bëgg a wax comprendre nañ lu baax a baax waxoo ngir ñàkk de respect kenn waxoo ngir ñàkk ay teggin da ngay wax ngir que lii dañ ko war a saafara am na loo xëy si am na fu muy toll wax ji faaw nga sulli ko bu ko raay raayal bu ko nëbbu na leer naa ñu dugg ci nopp ñoom ñu ko def. ma ci daw sala yaay ndeex. li ngay wane ñëpp a ko am ah lu ngeen mënta def privé ngeen dimbali ñu ngir yàlla seen sinap yi waaye lan la waaye yow yéen sonal ngeen ñu lan la bu yàggee reewande lay doon bu yàggee reewande lay doon dañ koy wax te dee. non da nga koy wax te dund lu ëpp li nga waroon dund dëgg des koy wax ndax moom la yàlla bëgg dëgg du tax a dee kenn wax ko bu baax loo ko gën a wax di gën a dund barke alxuraan nay leer. fi mu ne nii moom rakkaa jotti nga. ah yow Doudou génn na démb yàggul ñu ne 3 jours 4 jours ngóor tamit day ñëw ah du ngeen respecté sénégalais ngir yàlla xam ne ay mag ñu ngi leen di seetaan ay xale ñu ngi leen di seetaan yéen seen avenir dafa mel ne xalaatoo leen ci dara doomu aadama da ngay xalaat sa avenir ah mais yéen seen avenir xalaatoo leen ci tous ah
def sa appel vidéo génne sa cucu di ko wane ah ban importance la am ban importance la am li ngeen di wan askan wa leen ko ëppale déggoo ma de. si yow dong laay déglu dégg naa la bu baax sax li nga wax dafa leer nañ am na loo xam si ne jërul jaay li nga xam ne yàlla dala kaa jox ko say morom jërul jaay lu ñëpp man jërut a jaay barke alxuraan am na loo xam ne amul sens nit ki boo def da ngay def loo xam ne si leer nañ lii boo ko defee ñoo xam ne lii yow dong yaa ko man day rafet nit ñi bëgg ko taamu ko mais def loo xam ne si boo ko defee ñëpp di la ŋàññ di la xas ban sens la am amul sens yàq sa der yàq sa avenir yàq sa image. tey jeunesse bi bu ñu toppee ay taat ay fee ay yeneen kuy baaxal Sénégal. lii de ma jaaxal. Franchement, c'est pitiable. ah li ñay yor li picc yi ramatu yor di ñame-ñame ak moom ñayeen ko yor na xugg ak moom te kenn yëgu ko. laa kon am na lees waxut am na lu nekk ci biir te man loolu ma gën a jaaxal lan moo war a tax booy taxaw di génne seen awra yi man loolu jaaxal na ma trop xuma nu mu demee noonu man daal suñu comprendre rien du tout. sama gàtt newul. ay lañ leen di. ñun xam na ni mu demee quoi dafa ñu a jàpp ñu ñun ñëpp ay artistes lañu ah am na loo xam ne nag du hasard sénégalais yi foog ngeen comprendre ko du hasard maanaam y a des certaines choses yoo xamante ni lu ci bari féticheurs yi ñoo leen koy digal ñu koy def. ah nga ni. lu ci bari féticheurs yi ñoo leen koy digal ñu koy def ah pour am tur. loolu mu ngi xew ba léegi. day am parce que man xam naa xale laa mais dox naa damaa tourné à l'âge de 13 ans maa ngi ci àll bi di ñammi xam naa li xew est-ce que yéen a may dégg. ñoo lay dégg bu baax a baax yow mi ñami bu ñëw kay ñamal ñu rek nga xam li xew. A'udhu billahi minash shaytanir warmal ma. du hasard quoi du hasard sinap yu bari du hasard ah na nga ko xam à part d'aujourd'hui yu ci bari féticheurs yi ñoo leen koy defloo ngeen xam ko à part de tey lu ci bari féticheurs yi ñoo leen koy defloo man dox naa. waaw waaw. La ilaha illallah. xam naa li may wax bu baax te dama ci am lu ma leer naññ waaw. mais xëy li ngay wax garaaw na de garaaw na trop sax. ku xam Guinée Conakry am na fa. Burkina Niger yu bari dañ koy def ku fa dem xam nga li may wax ah yu ci bari féticheurs yi ñoo koy digle. ñu koy def di fonto nit ñi fii Sénégal réew la moo xamante ni faal xoolal fii du réew moo xam ne lu neex waaye def. dégg nga loolu. c'est ça loolu la booy war a xam te xamuñu ko ndax fii lu fi kenn yor ba di ko jaay rek. keneen ak keneen yor na ko booy def sa appel vidéo nga téy say kooy na le ah. sutura ci sa bopp nga koy tàmbale. mais bu ko publier ci internet bi di ñu fontoo di ñu këyitloo waaye yéen lan la merde waaye merde man maa ko wax man xëri gars yi maa ngi jégalu nag bu baax ah maa ngi tuub. xëri ñëpp jéggal nañ la ñëpp xam nañu bu baax a baax sa taxawaay heure boo waxee nii rek xam ne manque de respect suñu kilifa diine yi wala ñu manque de respect peuple Sénégal bi yëpp ndax ñetti vidéo la remarqué yoo xam ne si ne heure boo ci waxee wax ji tàng na te lenn koy waral dañoo manque de respect suñu kilifa diine yi wala ñu manque de respect askanu Sénégal muy benn bi Madiambal Diagne deuxième bi muy booy yi ni troisième ba ma nga nekkoon ca Mamadou Ibra Kane bu mu def ba mu waxee waxam juróoy ci Sëñ Mountakha ni nga waxee comprendre nañ ko xam nañu bu baax yow dëgg rek nga fi teewal chaque jour yaa ngi wax ngir dëgg jëm sa kanam. ndeysaan. mais yéen da ngeen di fontoo nit ñi da ngeen a yàpp nit ñi quoi ku ci yar say kooy yooyu promouvoir ko ca xaj ah ñun bëgguñu loolu ñun bëgg nañ leneen suñ avenir ñi ngi ciy xalaat leneen lu dul ay jéede ay cuccu di ko wane ah. yéen a ñu mel ni yéen a tax jigéen joxatul sax góor ñi cër ñu mel ni yéen a tax jigéen ñi joxatuñ sax góor cër. Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous. nu ñuy joxee cër naka la ñuy joxee cër bu amee ñenn ci ñun ñoo xam si dañoo irresponsable amuñu fulla seen bopp amuñu fayda li ñu war a nëbb war kaa def seen patrimoine la ñuy génne di ko tasaare ci mbedd mi di ko pasar-pasaree ah naka la ñuy respecté yàq seen dër yàqaal dër seen moroomi góor ñi am na loo xam ne dafa ñaaw nit ku ne war ngaa sàmm sa image fexe di yàq ci saw askan di yàq say moroomi say dër say moroom nga sàmm ko ba du jóge ci yow ana fulla ana fayda ana jom ji ñu xamee woon ñun Sénégal yi ñenn ci ñun bëgg kaa ruusal ba mu jeex tàkk ngir ñàkk xam seen bopp ñàkk xam. bu leen ñu fontoo yéen yi reewande la da nga koy wax te dee da ngeen a reew ah. waaw loolu dafa leer. wala bu ngeen koy def ngeen defe jo ko ca xaj ah mais bu kii génnee tey bu subaa kee génn ginnaaw suba kee génn tege fan la tegee du ngeen ñu may jàmm ngir yàlla seen kooy yi ngeen di promouvoir ci internet bi. ñun soxlawuñ loolu fii ku ci nekk yaay ak sa bos ngeen jéggal ma ci kàddu yi bu leen ñu fontoo ñun soxla nañ leneen dul loolu. ah vous êtes des artistes comédiens bu ngeen ñu mënta reetaan loo wala ngeen def leen ngeen bàyyi lii ngeen di def ah. déjà ñàkk fayda weesu loolu Sénégal yëpp taamu la jël la def leen seen ay comédiens ngeen leen di bégal nga xëy leen indi di ñàkk fayda yi yoo xam ci tegul fenn kenn xamul lii jëfi lu mu doon man lii mënumaa comprendre lii jëfi lan la comme ça. ay complot la c'est des complots ñoom ak xale yu jigéen ñi koy def yëpp c'est des complots
féticheurs yi ñoo leen koy defloo. ko ñu war nañu xoolaat suñuy toogaay. dafay jabaate boppam bu xooñ bi kii kan wax ko dëgg. loolu après naa ci dikk ak yeneen yu sew ya ca ne. xel jëriñu lu tu xalaat. mais loolu du xam-xam loolu du xam-xam di man mii tey ji sanguwuma dara su ma defoon comme jëf ju ñaaw ji ñuy def tay balaa guddi gee sori ñëpp xam ma loolu daa am sens amul sens du xam-xam dëgg ku la koy defal du la génn say awra du la wax looloo xam ne si ni boo ko waxee ñu xeeb la wala mu defal loo xam ne si ni boo ko génnee ñëpp génn ci yow loolu day xam-xam ku leen koy wax da leen nax ku loolu féticheur bu la ko wax xamal amul xam-xam ba mu la ko waxee fa mu la ko waxee nga ko war na wax lu bon wuroo su xaawoon ginnaaw di ko jéem a def génnal say awra loolu ku ko def siiw waaye da ngay siiwee moo dul baax siiw nu bon ngay siiw perte valeur perte dignité saw askan nga xeeblu leen sa njaboot moom waxaale wu ma ko loolu ban sens la am féticheur bu la koy digal amul xam-xam loolu nit ko am xam-xam du ko digal kenn nit ko amul xel sax du ko digal kenn génne say awra nga génne say awra boo ko defee da nga am tur da nga am bës loolu lu mu la jox nga sangoo ko tuur ko nga dem génne say awra noonu rek ba xam doo siiw loolu day xam-xam du xam-xam am na ñoo xam si boo leen toppee sa xaalis ngay yàq sa xaalis wisu ko man sax ki ma gën a def kaama mooy ngóor moom mi juddoo Touba màggee Touba di dugg ci piège yi mel nii dugg ci piège yi ñàkk fayda yi loo mënta am ci xësde Sëñ Bàmba da nga kaa mën a am ci féticheur yi tural loo ci bëgg mën nga ko ci am boo ko defee na nga ko war a defee nga féticheur dañ laa mën a may tus ñu yàqal la sa diine jël sa alal duñ la gëmloo dara lu baax ay petaaw lañ lay jox nga takku di diisal sa bopp kese lañ lay def am na ndomba yoo te fi ne Sénégal li gën a metti mbiri mooy tax ku dem ci sëriñ moo ne di ko ñaan bu la joxul ay ndomba sëf lay biteel ba nga ne jogg rek doo gëm ne ñaanal nañ la bala ngaa gëm ne ñaanal nañ rek dañ laa sëf ay biteel jox la ay béjjën ay xaaw yu xonq petaaw yu bari nga takk ne jaaj ci taxaw nag naa dama am gàllaaj dañ lay jox du gàtt ay morso kese la dañuy ñoo xam duñ xam dara mais nañ fexe ba néeg bi na garaaw néeg bi nga ñëw pour ñaanal na garaaw nañ takk fii béjjën takk fii xaaw petaaw yi tege nii leget yi tege jël ay béjjën lëmas jël petaaw yi ñëw ci am na ñoo xam ne sax ñoo koy ëwal seen bopp na ñàng rek ñoom nañ dugg ci néeg bi gis néeg bi ñàng ñu ne fii ñëw te am na xam-xam de sa waay fii affaire yi doy na waar fekk ne dara amu fa loolu la ñu war a génn suñu xel mi ay béjjën taxut a siiw nit ki lay tax a siiw yaa koy def li yàlla def ci yow kenn mënu kaa dindi te man li ma gën a neex ci discours xarit pro bi tey mooy li mu mujj wax nit ki loo wut lekk ci àdduna kenn mënu la kaa tax a lekk foo soo tur war a àgg kenn mënu la faa tee àgg nga ñaan la nga ñàkk ñaan la sabablu la rek sabablu kese la mais la yàlla dogal na ko pare dëgg la kenn ku ne war ngaa sabablu nga defe ko ci lu daggan defe ko ci loo xam ne si ne kenn du la xeeb kenn du la bañ te kenn du lay xeeb ba dara mais ñaan lu goo xam ne si boo ko ñaan la ba pare moom ku la xool ne cam sa image foo génne tey bu da ngaa bëggoon a siiw foo génnee kenn du la nangoo xool am na image yoo xam ne boo ko xasee ba def nit ñi dootuñu la sax bëgg a xool amul sens nit ki da ngay gëm yàlla xam ne la yàlla bind sa biirum ndey ne la moom nga war a am xalaa kulli xaal da nga koy am ana gëm yàlla ñun man naka lañ nekkee ay jullit ba pare di dugg ci yoo xam ne si ne kenn xamul jëf yi du mu doon ab féticheur yi daan la génnal say awra da nga am tur loolu jërut gëm sax waxee féticheur yi yow defal ko sa bopp génne say awra moom Sénégal fii ko ko def si yow ndax lu bon moom boo ko fi defee balaa midi ñëpp xam la gars yi dañ ko tasaare ci adduna bi yëpp ñëpp xam la fi ne man mii gis nga sama chaîne bi li muy néew doole su ma génne woon samay awra tey jii teg balaa midi ñëpp xam ma léegi ñu parage ko ba ñëpp gis ko fépp loolu dafa am sens am na loo xam ne si ne dara mayewu ko lu dul liggéey gëm yàlla jaamu yàlla yokk say xéwal kese mais ñàkk fay yi mayewu dara daa ngi sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon nga ànd ci ak xarit pro ndax discours bu am solo bi mu def wax leer nañ te dëgg yàlla man xaw ma aw ma néew rom sax mosuñu ñoo gisante man ak moom mais damay gis ci ay waxam day wax dëgg gu leer nañ te man li ma lay wax rek ak mbay roi de procureur dëgg rek pour toujours incha allah jaa ngeen gis sama gars yi tegal foofu seen baaraam ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf